Moussa la woon ak Pa Ablaye ñoom nag ñu nekk ay xarit ñiy préparé événement tabaski gannaaw gi nag si leen tàggee seen doom yi ne leen ñi ngi dem uti xaram tabaski seen doom yi nag gannaaw ba leen demee ñi werante naan sama papa bu ñëwee xar mu toll ak béy bi lay jënd kenn ki nag sama papa bu ñëwee xar mi dina ëpp béy bi. moom Pa Ablaye gannaaw ba mu àndee ak xaritam bi di Moussa indi na xar mu baax a baax moo kii di Moussa waaye tamit moom Moussa am na ñeneen ñu ko yóbbante woon xar ngir mu war leen a jëndal. gannaaw gi tamit xont mi daal di seer si Pa Ablaye mu yebal xale yi ngir rek ñi war a yóbbu xar mi si àll ba ngir war leen a sàmbi ngir xar mi am lu mu lekk. gannaaw gi tamit si la ab jaan daal di ñëwee matt xaram Pa Ablaye mi ba xaram Pa Ablaye mi daal di dee. si la Pa Ablaye tamit daal di triste daal di ñàkk yaakaar ne rek xar mi la amoon te moom la waroon a tabaski te fuñ toll nii jeexal na tàkk yoratut dara. si noonu nag si la Moussa yëgalee mbir mu ñu mel waa dëkk ba war koo ketal ngir soutenir ko ngir mu am xar mu baax a baax. gannaaw ba nga xamee ne xaram daal dina dee te yorul lenn loo xamante ni mën na koo jëndaatee. si noonu nag waa dëkk ba si lañ génnee daal di joxe xaalis bi bëri lool ñu war koo jàppale kii di Père Ablaye si xaram mu daal di dee. mu naroon na ñàkk lii di confiance waaye ànd ak triste. waaye it kii di Père Ablaye mujj na bég ànd ak kontante ànd ak xaritam bi di Moussa ndax gis na taxawaay bu waa dëkk bi am ngir fas yéene koo jàppale mu daal di siy kontaan lool. ba tax nag mi cant ak gërëm képp koo xamante ni am nga si taxawaay si jàppale kuñ ko jàppale nii. gannaaw gi nag si la waa dëkk ba daal di demee jëndal ko xar mu mag a mag ba dëkk ba yëpp moom Père Ablaye moo fa ëpp xar. mu daal di ànd ak kontante ak xaritam bi di Moussa moom Moussa nag di ko xamal naan ko li laa la doon wax bul ñàkk yaakaar ndaxte rek lépp dina baax. te tey li ma la waxoon gis nga ko nii ndax waa dëkk bi yëpp génneen ngir jàppale la ba nga am xar mu toll nii ba dëkk bi yëpp yaa si ëpp xar. gannaaw loolu si la Père Ablaye yóbbee xar mi sa këram waa këram yëpp ànd ak bégte ak kontante si xar mu leen seen papa daal di indil ak ay soxnaam yëpp daal di ànd kontaan. ndax seen tabaski daal dinay mat ndax Père Ablaye mujj na indi xar mu mag a mag ba ëpp waa dëkk ba yëpp xar. gannaaw gi nag si la waa këram daal di demee préparé soble si ak lii di matt mi ak cin li ngir fas yéene préparé tabaski. fii nag Pa Ablaye dem na julli ji ba ñëw ngir fas yéene préparé tabaski bi. jour tabaski kii di Moussa ñëw ànd ak xaritam bi di Père Ablaye ngir mu war koo jàppale Père Ablaye daal di rendi xaram bi ngir war a tabaski. gannaaw nag si la Père Ablaye rendee xaram bi ànd ak jàppale kii di Moussa. gannaaw bañ ko jàppale mu rey xaram jàppale na ko mu daal di ko indi si kër gi ba waa këram ñu ngi ñëw di préparé. fii nag kii di Moussa jóge na kër Pa Ablaye ngir dem sa njabootam war a tabaski ndax moo am na njaboot da doon jàppale rek kii di Père Ablaye ndax moo amul njaboot gu mag. waaye nag njabootu Pa Ablaye ñu ngi noonu di préparé di togg seen xar ngir rek fas yéene xewlu si xar mi ndax tey la jour tabaski waa këram nag ànd ak kontante lool. fii nag la mbiri pare Pa Ablaye nag daal di toog ak njabootam ngir war a séddale seen ab xar ngir war koo añee. fii nag moom Pa Ablaye mi ngi ñaan ak di sant yàlla si xéwal gu ko yàlla jox gannaaw ba xaram deewee waa dëkk bi yëpp daal di koy jàppale daal di koy jëndal xar mu mag a mag. ba tey jii mu si suturawu ak njabootam te boor fekk ko si dara fekk ko si. kon gars yi fii la histoire bi yam di leen jox di dajee si beneen vidéo ak yeneen histoire di leen ñaan ngeen abonné te bës cloche de notification bi ngeen mën amaat yeneen vidéo jaa ngeen jëf.